السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكي نيجي لمن يدي زيارة سن مك محمد الأمين سال نيجي ينتي أي تونتو تونتو يليرال نك دو تونتو خلو بس بفك انتني جاهل ما وخا جاو نجي كو تونتو خلو لي دون مي ببورم خم خم دي وخنا بوك دي تونتو ام ليرال لي دون اك نجانجلي سما وقتاني غي خم سي mom la defone dem gannaaw bi président de la république defé déclaration bu paré dafa am ñuko duggal ci ay groupe mu am ay redoute yu fa joggé té waxon na len ni fu mu waxaté ba paré képp ko xamni ci am nga ay redoute yu nga yo xam ma nga joggé fa nga yobbu sama audio yoy tontul ka sa bop way bu mako yoni lool la waxon parce que aw ma jottu fuñ ma radé rek ma tontu wayen dafa am ñaar ci sama njabot moy jibril diop ak rawhan gasma ñom dama ñi len fu ngeen yobbu sama audio bu fa ay rudut joge bu ngeen mako yoni na ci tontu parce que ñom xam nañ yiñ may jotali ak yiñ mudul jotali amna audio yo xam buñ len ko joxe duñ mako jotali am yo xam dañ nan ma mi ni waye bu ci tontu am yo xam nak dañ mako yonne pour na tontu motax man ñom luñ ma indil rek damay xam lu mo wara jot la légui nak lima waxone dem ci ganaw déclaration bi dañ ko yobbu ci ay groupe mu am ñetti laaj yu fa joggé laaj sax la koy tuddé parce que ñom dañ ni hadith bi mu wax ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bu ta'un ami ci ab dekk nga tok sa neek da nga am tuyabay ku dé ci jihad nam waxi hadith ba am riwaya bo xni nga tok sa dekk mu ni ta'un firiwul verena covid-19 bi bokut ak taawun tayit hadith bi tek telewul te jakk ñu wax batay ni lima wax ni damay tok ba am futu fa nak juroom soga dem ci juma yek jakkay neena jaruko parce que futu fa nak juroom yi ma nara tok lutax mënu mako man da xek ñaari wër yi nga xam Touba julli nako ta amuñu virus corona kon kay doyna kon kay comme Touba ñaari wër ñi ngi julli kon kay mën na sukkani ko ci lolu dem di julli am lolu yeb dafa jar leer a ba ci jekk moy neena taun firiwul covid-19 manam li am du taun te bu ngeen xolé image yi ma len teer yi nga xam mo and ak image bi da ngeen gis borom al-qamus al-muhit bok na ci dictionnaire yi gëna wala bok khawamis yi nga xam ci mo gëna fort ci lugha arabiyya mom bama ko laaje lan moy taahun daf mani moy al-waba bama ko laaje lan moy waba mune moy at-taahun bama ko laaje sen maana mune maana taahun ak waba moy febar buy walé di ré mom ngi jakarlo ni waye légui nak man nañ d'accord ni taun bokku te covid-19 pour ñu mëna jall légui nak loolu dama leen ko indi rek comme leral légui nak bala ñuy commencé nañ d'accord ci ni taun firiwul covid-19 d'accord nak ñom waye man sama tekkelo ci hadith bi du maana taun moy lan bokku te covid-19 mais amna lu mbokk covid-19 lan lañ bok moy walante ak ray te yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mi wax ci hadith bi lol la neena taun bu amé nga tok sa neek lum ci djublu moy bo génné sa neek fa nga jëm bu féké am nga ko dang ko fay walé bu féké amoko dang ko fay jëlé indi ci kër gi mais covid-19 amna lol manam amna sifa amna mafruliya bo xamni mok taun ñoko bok kon kay lan moy qiyas ci usul dañuy jël lé qiyas ko ci li mais d'accord nak jibril d'accord nak sa mbokk yoyu taun ni bokku te covid-19 lolou mom nagn ko tegné buñ ci waxati mais nak kon ñomit nagn d'accord ak man ci ni taun amna lu mbokk covid-19 lan nagn bokk walante bu gaaw ak ray kon nak comme taun day walé ba tax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ni aisha ku tok sen ni da nga am tiyabay ku dé ci jihad mais melokan bobé covid-19 amna ko qiyas yo rek mo am ci sharia sharia da ngay fekk lu am nga qiyas ci lo xam ci amul won muni wurtata manam ci hadith bi tekkelu wut ci jakka akay parce que
yonentou salatu ngene ku tok sene legui ñepp jëfëndiko hadith bi kenn du dem juma parce que bune ko xamni ci se gemine xej na laaj wala mu xej soble yonentou salatu ngene bu ñew juma mais ka nga xamni ci mom la gemine xej laaj ak soble koko kep moy ki nga xamni ci mo wut ñew juma waye dekk bo xamni ci dekk bu ndaw mu am xew mu fa am ñom ñep ñu togg agn bo xamni ci soble ñom ñep seen gemi xej na soble ak laaj juma ji kenn duko ubbi parce que ñom ñep seen ñom ñep halif dal na seen ko yeral salam neena ko xamni ci juma dafa jot mu am ko xam dang ko amel bor te bu ngeen dajé ci juma ji mën na la toroxal neen la togal bul julli juma lool lan lay fi moy juma bul dem di loru waye bul dem di loré bul dem di loré moy lan yeenent bi taratam neena bo xéñé soblé wala laaj da ngay lor malaka ya bul dem di loru neena bu féké dafa am ko amel bor mu dila teuru neena bul dem juma waye nak ñoña lañ ni buñ dem juma mais ka bi bu féké ñepp ko bok nak kenn dem juma bu kenn demul juma duñ bay buntu yi muy fëgg di doorante rek ngelaw diko jëme fu nek dañuy te jakk ja kon te jakk ji du jaage ni fièvre bi la nit ñi demul te jakk ja mo tax ñu tej ko kon li nga xamni ci moy li nga xamni ci mom lañ soxla ci hadith bi du makna ta'un makna ta'un mom waxna la jibril nañ ko tek ne nañ d'accord ni ta'un bokku te covid-19 d'accord nañ mais nak nañ d'accord ak man ni covid ta'un melokan bam am ba yonati salatu togal sa keur covid-19 amna ko fexna lan motax mu waral ñu tej jakkay du jaageen dafa dañu ta'un covid-19 am nañ tej jakk deele covid-19 amna yonati salatu ne togal sa nek bu ki bu ñepp toge sen nek kenn dem jakk bu kenn demul jakkay nan lañ def buntu misal mi wax tim ci neena wuruma wax ni damay tok fukki fan ak juroom neena na doylo julli gani julli parce que Touba ñaari wér ak ni ñi ngi julli té corona wuñ ni ñew fofu bokul parce que Touba ni ñi jullé ci juma ja buul wax sax Touba corona wuñ neel wa juma yi Touba ñi ngi julli juma bobu ba légui té corona wuñ liko waral moy ñom buñu julli ci juma ja dañ ni ñinga xamni ñoy liggéey ci juma ja buñu genn nañ nek fofu seen lepp di len fa fek ñuy raxasu di désinfecter wu ñom seen bop té juma yi Touba dem na fa juma ja bu fekkenti ni nekku ñu di julli am nañ seen appareil sophistiqué yo xamni day désinfecter di aspirer moquette bi di aspirer bu manam nga xamni fo fek ñi ngay fomp koko corona mënu fa dugg luddul da ko jëri ci all ba indi kon comme ñom dañu tejj manam julli juma mu nek salat mukhlaqa koko duñ ko misale pecc xoo bi nga xamni mom le président de la république déclaré pecc xoo bi na la am même ñu doon wax naan nañ tejj jakkay tiit nañ ma ngi dégg seen discours ku tiit parce que ministre bi lim wax ni nenañ dañuy niñ koy régler parce que président de la république dañ ko jaaxal fu nek wax diko fa joge bëgg ko boole ak adina bi bëgg ko boole ak serigne ci bëgg ko boole ak peuple bi parce que dañu politiser affaire bi muñ ni nak ñi na leen ko bayé daal di jël mbir mi ni ko yalax ministre de l'intérieur momit liko président jox attenu ko muni kon nak ñi def moy jakka ju nek fukki nit ak ñaar ño fa jël lool da ko man ko kenn mënu ko man ma leen aljuma ji di ñew loolu mën ta nek manam jakk ju nek fukki nit ak ñaar képpay dugg mais kan moy garder loolu ay policiers duñ ay julit bu fekk ay julit ñom dañu jull ci juma ja te ba parti amuñu ay agent yu toll nonu xana ñu génné arme bi te légui buñu génné arme bi génné gendarmerie police ñepp juk tak der yépp génn bu boba ci lay gëna garawé parce que nit ñi dañuy reposter dañ comme ni ñi def ni rek comme ni ñi def parce que lew na jé sé né ngeen du ngeen julli juma ñu ni force dañuy julli juma ki nga xam ci dafa ni da nga ni ko do julli bu ne damay julle force boko né fukki tek ñaar kep lew nañu sen nañ dem aljuma ni fukki tek ñaar kep ay julli mënuñu ko nañ dem Touba ni fukki tek ñaar rekay du mënuñu ko midna gonas ñom musuñu baye julli juma te mënuñu leen dara kon nañ xamni li ak pecc xoola parce que bu fekkonté ni waxuñu président waxul won li amna ño xamni ñëmé wuñu leena téré julli ñi ngay julli
mel ni gonas ñi ngay julli kenn ñi mu leena téré lew na ñi seen ñi ngay julli kenn ñi mu leena téré parce que manam amna lu ci jottu am ak ñi nga xam ci dañuy julli té jottu ñu fa ag mais tay ji comme amu li tax comme amuñu ko parce que amuñu ay agent yo xam ci maté na lolo kon buñ bëggé ni juma ju nek na fukki nit ak ñaar képp julli xamal ni pecc xow moy am pecc xow gogu nara am nak la ni man ma ngi len di bayyi yoxal len bañ am fukki fa nak juroom ba xam li am lan la amna manam ci bir rudul yi xam nga borom xam xam bu la dé rad daf lay joxale xam xam fatali nañ ma ben hadith bo xam ci Uqbah ibn Amir ben sahabi mo la jël yonent bi niko ya rasulullah man naja lan moy mus lan bu musiba amé lan momay musal yonent bi niko amsika alayka lisanaka wal yasa'ka baytuka wabki ala khati'atika Uqbah ibn Amir dafa ñew di laj yonent bi niko dama bëgg nga laye ma bir bu fitna amé lan momay musal muniko jappal salami nala se serniek nala doy manam lo soxla manam u fexel ba serniek doy ba pare nak doyer sey ñawteef hadith bi ci coronavirus bi la manam amsika alayka lisanaka yow buñ top di wax fo tol di wax nan corona bi amul corona bi dañ ko créer yow japp salami wal yasa'ka baytuka nala se neek doy togal se neek wabki ala khati'atika ñawteef gi nga def ba yalla indi coronavirus yow na lol doy kenn ku nek bu toge sa nek di joy ni coronavirus bi mako fi indi yalla dana ko fi jele kon hadith bi degina ko ci sen wax yi te man mako mom kon na xam len ni Uqbah ibn Amir wax laaj na yonent bi ni ko lan momay musal bu musibe amé mun ko japp salami tok sa nek joy say bakar mais niwul du ab digal wa ki dako laaj mun diko laay bir kon nak jibril na nga wax sa mbokk yi nga ni len ma ngi len di sant di len gërem parce que tax nañ ba lima faté wona léral ma léral ko fex nañ ba indi doli ba benen hadith ci samay tektal ni len ta'un d'accord nani du covid-19 koku mom buñ ci sax waxati du covid-19 ni len d'accord nani waye ñomit nañ d'accord ak man ni ta'un du covid-19 waye nak amna lu mbokk covid-19 ci lam bokk covid-19 motax yonent bi ni bu taawun amé togal se nek lolu moy lan walante bu gaw ak ray jeexna ngani len tim waxuma ni covid-19 motax ñu dekk te jakk ji dedet covid-19 motax nit ñi dematuñ jakka ñi sen ñak dem jakka nak motax ñu te jakkay lutax nit ñi dematuñ jakka yonent dafa ni bulu fere bu walante amé tok len sen nek ñepp jëfëndiko waxu yaronte bi ñepp tok sen nek kenn demul jakkaje kenn demul jumaaje mais duñ bayyi buntu yi non rek muy nga fa di ubbe ko nga leral len batay ni lima len waxon ci Touba mum la len di waxat buñu misale Touba julit Touba ga sen ñaari wër yoyé ak pecc xoo gi am koku bu ko wax mu tey bum ni Touba corona wu ndir nani ñey julli ci jumaaje nga xamni seigne moutakha mon len yeen ñi liggéey ci jumaaji de len julli jumaal di ñi julli wa leer nga xamni matuway yépp ñang koy jël nako Touba mëne pecc xoo gi mënu ñuko ci ak fiñ toll ni même Touba bu fekkante ni nga xamni mom la Macky Sall wax Touba dootu ñuko mëna ti parce que li taxon ñu mën ko moy ñe fa doon liggéey képp ñe fa doon jullé waaw ñi bayyi wat ci loolu xel bu baaxa baax ba te ngeen xamni gaay yi ci bopum seen bop tiit nañ té mbolém ñi nga xam ci ñoo gënon ak graw di wax ci covid-19 bi duñ ay dem katu jakka parce que dég ngeen ki nga xam ci mo ci gënon ak graw gën ci xar tanku tukum gën ci wax ñi ko xam ñepp dëkk ak mom di ay ambi jammam xam na séd na ñi mom kenn ko ñu musko gis juma bër ki dem la dég ben way di xataraayu lu nekk mu diko wax ma defé ni lu nekk la mu mujjé ni man bay fa la bu fekke baye falla moy firi teet melokan baye fallam ma nga tek njel ba ma nga rasté kawar ga ma nga sol teli baye falla sol ba pare di wax ci jumaa yi xam nga xolal ki wax ba agal ci jumaa yi ak xatra yi yeb mané ki kan la muni man baye falla kon ñi ci wax du ño xam ci ay dem katu jakk lañ kon nañ sétat wax ci delu ci wat te xamni pecc xoo gi nara am man day ma nga leen di waxat ni tok na sama kër ba bamay
ba am fukki fan ak juroom fukki fan ak juroom yi ne li tax ma diko wax moy pecc xoo gi dara am bokut ak ñaari weer ya Touba doon julle nga xamni salatu mughlaqa la ña ngay désinfecter wu te ñoo ñu gennu ñu dem fenn kenn digul fenn fekk leen fa taun d'accord na ni firiwul covid 19 jibril ma nga la koy bam watal taun firiwul covid 19 donte nak li ngeen gis ci image bi man d'accord na ak ñom bayina la ma gisoon ci image bi d'accord na ak ñom taun firiwul covid 19 mais nañ d'accord ak man ci ni la taun di def ak covid 19 ben lañ te lañ la nga xam ci mom la bokk covid 19 mo taxone yonent bi ni togal sa keur kon kay meun nañu jël hadith bi lepp dal mënuñu ko di wax xana lay ñaan yalla may ñu deg ak top rek assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yereen jëf